Diaz maire Ndakaaru ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias di leen jiñ dëmm loola desu ko nangu léegi vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne suñuy waajur ay gor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ni dañuy faralaate yow Barthélemy Ngom xanaa yow lañ faral parce que 2016 ak léegi def nga fi 37 émissions ah te émissions yi saa yu ñëwee doo ànd ak sa sago waaye dañ lay gérer 2022 gi def nga fi 4 émissions diggante RFM ak TFM il faut arrêter avec ça def nga fi 37 émissions 2016 ak léegi baadoo la nga mën ngaa fen réew nga ñu fan ak jàmm yendu ak jàmm mbokk. électorat boo xam ne du dama ne ndax waa Pape Djibril Fall Bougane Gueye Dany Thierno Bocoum. yow da ngay saboté quoi. non saboté wu ma c'est la vérité c'est une coalition actuellement dañ nekk en vote. ñi nga wax ñëpp kan moo ci gagné bureau de vote. kan moo ci. gagné bureau de vote. kan moo ci gagné bureau de vote limal ma ci kenn rek ku gagné bureau de vote ñi nga wax ñëpp. non bureau de vote du mesure bureau de vote ça ne veut rien dire. mooy mun a xoolal émission bi dama bëgg mu sérieux parce que li nga nekk di wax nii. mu la reeloo waaye. bureau de vote du élément de mesure. ama yow nga taxaw nga ne da ngay sàmm sa kàddu. ah. fii nga taxaw nga ni soo jëlee ka ca des moom mu ne ay na yow ñii naroon naa leen jàppale waaye système bi ñu doon xeex man anti système la ñoom ñuy dem di lëkkaloog système bi damay xaar deuxième tour. kan ngay wax Bougane. waaw mu ne day xaar deuxième tour waa léegi lan moo ko yóbbuwaat ci système bi. ban système la dem. ñan la àndal. mais Bougane ñi mu àndal duñu système. duñu intercoalition duñu système. non def nañ intercoalition waaye ñoom seen coalition lañ déedéet ñoom ñoo toog di waxtaan di defandoo seeni conférence de presse. nit ñi muy ëlëm seen xel parce que ça arrive souvent à des gens yoo xam ne dañ nekk ci seen kaw. suñ kaw la kenn nekkul suñ kaw. si dañ nekk ci seen kaw franchement il fait de la comédie. il est le comment ça cadet il de fait nos de la soucis. comédie. mais il ne fait que de la comédie. mais Bougane ces 2 derniers mois mais c'est l'opposant qui se sera le mieux illustré. xam nga kañ la ma doon neex xam nga kañ la ma doon neex comme mooy chef de l'opposition comme mooy ki ñu sonal comme mooy ki ñu ragal daa waroon def ni pastef. mais il est de votre génération. déglu rek daa waroon def ni pastef def listam daal di compétir mais waa ji bëggul woon sax dem élection bëggul dem élection bëggul dem élection loolooy dëgg. bëggul dem élection mu dem bokk mbir yi nattukaay bi nattukaayu dëgg mooy jëf nattukaay bi mooy dafa waroon dem ci élection yi ñun ni ñu def jàkkaarloog tout le système ne on y va avec pastef ku mën na def bëggul dem élection lu muy buuxante ji fële bay jël ay 11e position na taxawal listam bu dee am na liste bu mag. au local Bougane y est allé avec Gëm Sa Bopp il a eu plus de 200 élus locaux. déedéet daa am ñu teewoon seen base ñu mu jëloon 200 daa am ñu teewoon seen base ñu mu jëloon yóbbaale leen ci listam la preuve. 200 ba élection yi jàllee élus dañoo locaux. génnaat ak seen base dem rejoindre ji Macky Sall ñoom Bamba Fall ñooñu la woon. waaw ñoo dem. waaw ci listam lañ demee woon waaye du moom coalition Gëm Sa Bopp. ma ne a récolté. li ma la wax kay xam naa ko bii nii balaa mu doon neex 200 élus locaux. li ma lay wax kay xam naa ko ña mu yóbbaale woon ñëpp bañ paree dañoo génn dañ koo nax comme xale loolu mooy dëgg mu desewaat ak xottu parti xaw ma mouvement bii nag comme jàpp na ne moom mooy opposition moo ñu sonal moom lañ ragal provoqué na wax bu ñaaw bu salte bu ne ñu bàyyi ko ci biir ne ko di nga dem élection de léegi nag mu ne day dem songi président de la république Bakel xam nga ne kii bëggul dem élection may mun a. bañ a dem élection bëgg libéré leen ko suba. salaam gars maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm bu baax a baax sama gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi man Barthélemy Dias kon gars yi xamoon nañ ne kii day mandi quoi mais dañ ko doon jéem a sutural ndax dégg ngeen li nga xam ne Babacar Fall wax na ko Babacar Fall nee na Barthélemy Dias boobu ñu yëpp quoi warul taxaw di fenal RFM naan leen yéen da ngeen di parparloo nee na depuis 2016 ak léegi nii invité nañ ko fii ay xawma ñaata invitation lañ ko defal muy dëgg tamit nee na Barthélemy Dias yàgg na ñëw foofu noonu doy waar torop maa ni bay lang ñu gérer ko ba émission bi jàll ak jàmm ba du wax loo xam ne day déborder wala leneen ak leneen Barthélemy Dias kon gars yi yàgg nañu xam ne kii maandikat la quoi mais
dañ koy soog a yëg ñun dañ koy soog a yëg ñun patriotes yi dañ koy soog a yëg quoi non Barthélemy Dias moo dee moo tax kay muy waxee ni di taxaw di saaga nu ko neex lay waxee fu ko neex lay saagawee waaw Barthélemy Dias kon xam nañ ni mu demee léegi grawul quoi mandikat moom toppuñ ko dara. léegi dañuy ñëw ci El Malick Ndiaye ak Maïmouna Ndour Faye non El Malick moo ma neex man kon Maïmouna Ndour Faye léegi day kaañoo gars yi quoi bi mu limee gars yi ba pare El Malick na limal ma si kenn koo xam ne gagné na bureau de vote am Maïmouna Ndour dafa ree Maïmouna dafa ree xam ne li ko El Malick wax dëgg la fii amul benn opposant boo xam ne mën nga sonal pastef El Malick Ndiaye wax na ko ki nga xam ne mooy Maïmouna tamit xam na loolu bu baax a baax moom rôle am rek lay def rôle journaliste lay def quoi moom donte nag bëggul Pastef donte bëggul Ousmane Sonko man nag lan moo tax Maïmouna Ndour Faye di invité waa Pastef nangu di ñëw foofu noonu gis nañ fi Maïmouna Ndour Faye bëggul Pastef bëggul ku ànd ak Pastef lan moo tax waa Pastef di nangu di ñëw ci plateau Maïmouna Ndour Faye moo ma jaaxal man su ma bokkoon Pastef ñu war ma invité damay bañ Maïmouna Ndour Faye moo gën a contre Ousmane Sonko kuy contre Sonko moom moo gën a bon ñëpp lan moo tax saa su nekk rek may gis élément Pastef yi di dem ci plateau bi loolu metti na ma trop sax su ma nekkoon gars yi kenn si ñoom du dem foofu noonu yow bëggoo ma ba pare lan nga may invité may ñëw non loolu xalaatuma ko sax waaw wax seen waxtaan bi nag neex na quoi ndax El Malick Ndiaye moom yaakaar naa ne kuy tontu rek moom moo la dàq tontu xam naa loolu moo tax ñu def ko porte-parole parti bi quoi. gisuñ fi benn opposant boo xam ne mën na sonal Pastef ci ay élection du Bougane Gueye Dany bi nga xam ne mosul bokk ci élection du Pape Djibril Fall bi nga xam ne jooy rek la fi nekkee nekkul Anta Babacar Ngom bi nga xam ne mooy soog a ñëw Idrissa Seck kenn gisatu ko Macky Sall campagne WhatsApp Amadou Ba sàcc la ñëpp xam nañ ko Barthélemy Dias mandikat la kon léegi kan moo fi nekk opposant boo xam ne yow teg nga fi lu leer quoi bañ na ko ba sax bu seen campagne doo dégg benn programme boo xam ne am nañ ko kon lan moo tax ñuy tiit quoi ñii nii est-ce que askan wi dinañ nangu ñu naxaat leen non ñii ànd ak ñoom di daw sax man ñooñu laa gën a jéppi man ñii liñ def ci réew mi yépp may gis Amadou Ba taxaw ay boy ñëw naan ko yaa baax ci ñun yaa baax ci réew mi dimbale ñu affaire yooyu Amadou Ba yéen gars yi est-ce que jaayaloo leen Amadou Ba yi est-ce que déggoo leen turu Amadou Ba rek yaakaar ne Amadou Ba boobu noonu mooy bu Pastef sama gars yi Amadou Ba bi fi nekkoon 12 ans ànd ak Macky Sall xeex yi fi am yépp reyante yi fi am yépp tëj yi fi am yépp Amadou Ba ci la bokk ak liñ koy tuumal ci sàcc yépp moom moo ngi si biir ñaata doomi aadama lañ rey te Amadou Ba moom woon ci gouvernement bi boobu noonu léegi quoi moom mu am fitu génnaat di laajaat may gis ay nit yu ñàkk jom toog si kawam naan koy Amadou Ba yaa fi ne non man daa mel ni damay géntu quoi lii mënuma ko nangu ba léegi nii ñooñu noonu lan moo leen dal wala dañ ñoom yeewooguñ ba léegi ñaata nit la fi nguuru Macky Sall rey te Amadou Ba daane moo toppoon ci Macky Sall sax Macky Sall bu dee pay moom moo toog ci kaw Macky Sall kon lu Macky def xam na ko ñoom ñoo àndoon liggéey bi ñu doon liggéey ci ñi rey la bokk ci ñu tëj la bokk moom bu génnee naan leen jox leen ñu majorité Assemblée nationale naan man maa baax quoi ñeneen ñoo bon mais yéen loolu war ngeen ko dugal seen bopp yéen Amadou Ba waru woon sax am fitu taxawaalu si biir dëkk bi yéen a ko may yéen a ko may loolu noonu ba muy am fit taxaw naan day laaj majorité assemblée nii waroon na def mu def ni Macky Sall bu yàgg dem génn Sénégal wala mu dem toog këram yéen a ñàkk fayda quoi yéen Sénégalais man comprendre ma ko ñoom lan lañ bëgg xawma sax lan lañ bëgg ñoom mais yàlla baax na jaajëf gars yi bëggee naa leen bu baax a baax sama gars yi bu leen fàtte di abonné nag di liker di partager yéen a ma gën a xam ba ci beneen vidéo sama gars yi jaajëf